su ko defee tamit nag am na ci julli gu ñuy tuddee salaatul istixaarati. salaatul istixaara mooy dangaa bëgg a dugg ci am mbir te leerul ci sa bopp nga bëgg mu leer ci sa bopp nga julleeg tànnaloo yàlla te mooy sàkku aw yiw nu la ko yàlla mën a wanee ci julli gi nga bëgg a julli ak ñaan yi nga bëgg cee def. moom nag listixaar muy julli googu dafa bokk ci julli yuñ sopp yi. ab jullit bu ne bu hittewoo mbir bala caa dugg war naa fexe mu góorgóorlu def ko. moo xam dafa bëgg a dugg ci examen, yéen étudiants yi nekk université mën nga koo julli pour tànnaloo ci yàlla seet da nga admis wala doo admis, wala su fekkee da ngaa narta admis yan sarax nga war a génnee ba mu mën a fanq ñàkk admis ga. soo bëggee dugg ci soxna julli ko dana la wan soxna si nga bëgg a takk ndax da ngeen njaboot wala déet, ndax seen wërsëg dëppoo na, soxnaaw yokku la wala soxnaaw wàññeeku la. bu amee ay sarax lu ca war mu wax la ko. su fekkee da ngaa bëgg a tukki bëgg a xam sa tukki mii dana leer wala du leer, lan moo ci war a nekk ci gàllankoor ak sarax yoo xam ne nii war na ca yëpp dana la ko wan nga fexe tamit ba julli ko. moo tax dañuy sartaal daal ci li ngay tànn lu mu nekk ci mbir yu dagan yi, waaye di julleeg istixaara pour di seet mbir yu xaraam jërul seet, yàlla wan na la ko ba pare. lu xaraam kay xaraam na ba pare, jëratul seet, yàlla wax na la ko wan na la ko. waaye li dagan nag lañ wax, lu dagan xam nga tukki dagan na, tukki mu dagan ngay seet tukki ma ndax dana xam gàllankooram déet. waaye buy tukki moo xaraam jërul seet, jërul julli di ko seet, jëmmi tukki ma ci wax moo xaraam. kon di seet ndax tukki ma dana leeram leerut tukki moo xaraam moom ba mu xaraamee rek la lëndëm. di listixaar soxna si fu may mën a jaar ba wéet ak moom te yow takkoo ko, loolu jërul seet ndax loola yàlla wan la ko lëndëm na ba pare. su fekkee da ngaa jublu na ngir takk ko ngay seet ndax seen wërsëg yi dëppoo na, kooku dara newu ci. kon dañuy bëgg listixaar mu bokk ci minal umuril mubaaxa waaye laa minal umuril muharrama. mbir yi yàlla xaraamal ba pare ngay seetal looy seet yàlla wan na la ko. waaye na nekk mbir moo xam ne tamit li ngay tànnalu mu nekk mbir moo xam ne ba mu daganee yow da nga cee amut lu leer, xamoo fu yiw wa féetewoo, lu mel ni tukki wala takk soxna wala nga bëgg a dugg ci ab commerce wala nga bëgg a dugg ci ab liggéey bu ñu lay embauché wala nga bëgg a toxalu ci liggéey bi jëm ca bële nga bëgg a seet loolu dara newu ci. su ko defee tamit nag boo koy def istixaara ba nga defee ko ci julli gi danaa la wax baat ya naka yonantu bi indee woon nga jël baat yooya gannaaw bi nga jullee ñaari rakka yi ba pare nga jàng baat ya yonantu bi waxoon. nga fekk yaa ngi laab nag nga tëdd, yàlla dana la ca wan ni nga ko bëggee. waaye tamit war na la bala ngay listixaaru nga def sa kem kartan ci hittewoo ba mën a xam, ndax xam na loo xam ne boo ko xamut boo ko laajtee mën ngaa xam, boo ko gëstoo mën ngaa xam. su fekkee ne dafa nekk loo xam ne gëstu mënu ca dara, seet nga buntu bu nekk mënoo koo xam, lii rek moom nga ci mën a jaaree pour xam ko, booba nag lañ koy war a def. ndax yàlla lum la xas may bëggatul nga ko koy laaj. lum la xas may wax dëgg yàlla bëggatul nga ko koy laaj. may na la soxna si par exemple ngay séddee nag wala bëgg nga takk soxna si nga bëgg a def listixaar ndax njaboot dana ci amam du ci am, xam nga loolu mënoo koo laaj kenn. loolu mbir mu nëbbu la, man nga koo def kon. nga bëgg a seet ndax soxna si tamit seen wërsëg dëppoo naag dëppoowut, amul kenn ku la ko mën a wax, kooku xanaa listixaar rek kese. kon nga bëgg a seet sa tukki mii da nga ci am résultat bu baax wala bu bon, wala laaj na sarax wala sarax la laaju ko, kooku mënoo ca dara. waaye na fekk tamit nag bala ngay dugg ca tukki moomal lu ñu laaj ci papier tukki ma nga def ko. di tukki moo xam ne normalut, di seet yoon wa leer daam leerut, dam normal loolu ci la lëndëm. li yoon wa laaj yëpp def ko ci matukaay, bu laajee passeport wutal, bu laajee visa wutal, bul dugg ci gaal, bul jaar ci àll, jëlal avion ba wàcc ci aéroport présenté kayit yañ laaj. leneen la ca des nag te nëbbu ca biir tukki ma nag nga door koo listixaar. waaye tukki moo xam ne leerut, teguwul ci yoon,
nga bëgg a seet naan damay seet ndax leer naam leeru ba mu teguwut ci yoon ci la lëndëm jërul seet. kon loolu lañ ciy bàyyi xel booy def listixaar tamit na nga ko sellal nga sellal sa bakkan ci loo man su ko defee dañ ci sa bànneexu bakkan nga namu tamit sàkku ci lii yàlla wan la ca lu leer soo ko defee gisuloo na nga ko baamuwaat boo disut nga baamuwaat bu yàggee yàlla mën na la koo wan. kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel lu ama am solo la ci julli gi nga xam ne moom la ñu tuddee salaatul istixaara. léegi kon wax naa la ko nuñ koy defee moo ci des moom daal Jaabir ibnu Abdallah moo wax ne yonent bi dafa ñu doon jàngal listixaar comme niñ ñuy jàngalee saar bu wàccee ci alquran. kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna al istixaarata fi l umuuri kulliha kama yuallimuna surata min al qur'ani ci la wax nag ne bu kenn ci yéen bu hittewoo bëgg a xam mbir comme yi ma junjëj la na julli ñaari rakkaa boroom xam-xam yaa dem ba gëstu ñaari rakkaa ya benn ba fatiha ngay jàng qul yaal kaafiruna benn ba nga jàng fatiha ak maanaam qul huwallahu ahad soo ko defee ba pare na nga door a wax lii allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azimi fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta 'allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibata amri dégg nga faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibata amri su boobaa kon nag aw ajila amri wa ajilahu fasrifu anni wasrifni anhu waqdir lii xayra xaytu kaana summa ardini bihi su ko defee nag wa yusamma xaajatahu nii la imaamu Buxaari yu indee hadis bi kon lii ngay jàng lii nag dana laaj nga dem ci ilimaan ji la gën a jege rek wala ka yore daara internat ca sa koñ ba wala mu yore daara alquran ju nekkul internat nga ne ko ñaanu istixaara gi yonent bi jàngale laa bëggoon nga bindal ma ko su fekkee yow français nga jàng mu bindal la ko ci nga fexe ba tudd baat ya nag bu la dugg boo jàngee ci anglais mu bindal la ko ci nga fexe ba mën a tudd baat ya bu ko defee nag soo jullee ñaari rakkaa ci guddi gi fatiha qul al kafiruna benn bi fatiha ak qul wallahu ahad nga jàng ñaan gi tëdd lal bu laab li nga sàngoo laab su ko defee tamit nag nga bàyyi yàlla mbir mi dana la wan la gën ca mbir ya soo ko defee gisoo defaat ko rek boo yàggee def rek nag yàlla mën na la caa wan mbir ya waaye ala kulli xaal nag dana laaj nga xam ni ñuy firee gént ak boo gisee ndox lu muy tekki soo gisee mala lu muy tekki boo gisee fas lu muy tekki boo gisee oto lu muy tekki boo gisee ngelaw lu muy tekki boo gisee naaw ci kaw jaww ji lu muy tekki yooyu yëpp ay ishaaraat la yoo xam ne boo ko xamut tamit te nga julli ko doo mën a xam loolu li muy tekki moo tax kon dana laaj lu mu néew néew nga xam dara ci xam-xamu gént ak niñ koy firee ni ko yàlla jagleele loon yonentu yàlla yusufa wa li nuallimuhu min taawilil ahadiisi la yàlla wax ndax kat yonentu yi ñeent la ci yàlla tudd kenn ku ci nekk mu wax xusuusiyatu bi mu la jagleel te sa morom amu ko tudd na yonentu yàlla Suleymaana mu ne man yàlla jagleel naa ko muy dégg waxi njanaaw yi di xam li njanaaw yi sab bu njanaaw yi sabee rek mu ne boobu de li mu wax mooy nawet dana am ren gerte nag mooy xëpp wala dugubay xëpp wala ren dana bëri ñu dee wala ren deret dana bëri lu tuuru moom la alquran ne wa allamnaahu mantiqa tayri picc yi dañ li ñuy sab dara la di waaye dañ koy xam ci xam ko tamit ci xam-xam yi la bokk ñaareel bi ku mel ni yonentu yàlla Daawuda yàlla xamaloon na ko ni ñuy ràbbee mbubbi koŋ yeeg lu ñuy utiliser armée yi ci wàllu ngànnaay ci wàllu guerre ak la ca xaju lépp moo tax mu ne wa allamnaahu sanaata labuusin xadir ñii ne yonantu la ñii ne di yonantu Cheikh na Tidiane ne duwut yonantu bu doon yonantu du yonantu yàlla Moussa dana ko xam ndax ñoo bokk jamono te ay yonantu buñ bokkee jamono faw ñu xamante ñàkk gi ko yonantu yàlla Moussa ñàkk xam lu dul bañ dajee keroog lañ door a xamante dafay tekki ne duhut yonantu ñaareel bi tamit bu duhunoon bi yonantu yàlla Isa dana xam ne ab yonantu lu mu def maanaam du na mën a nekk bàkkaar ndax am maasum la kon du ko wax naan ko laqad jita shay'an nukuran ak Imran ak yu mel noona
kon dafay tekki ne dugut yonantu ala kulli haal waaye daal abdun min ibadina la waaye yàlla nee na man daal xamal naa ko xam-xamu la dani yi xam-xam bi ne ci man wa allamnaahu min ladunaa ilman yonantu yàlla yusufa yàlla tudd ko moom ko tuddee dafa ne man yàlla xamal naa ko xam-xamu firi gént moo tax mu ne wali nu allimuhu min taawilil ahadisi ba mu tuddee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima kon ñooñu la yàlla jagleel xam-xam yu rëy yu màgg yu foor yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk jagoo nga ca lu ci sa morom jagoowut yonentu bi moom jagoo lim jagoo lu kenn jagoowut te jagoo lañ jagoo woon ñoom ñëpp ahmasuhu fi xulqi kulli nabiyin la ko yàlla defal kon yonentu bàngoog yàlla na ko yàlla fayal xeet wi moom moomu di ñu xiirtal ci naafila guddi mi nga xam ne dana bëri jàngoro yu muy faj ci nit ki xisiya ak maanawiya naafila guddi ku koy def yàlla dana la musal ci jàngoroy tànk yuy métti dana la musal ci jàngoroy ndigg luy ruux dana la musal ci jàngoroy lekk gu yéex a rees dana la musal ci jàngoroy nopp yu naqareeg bët yu naqar yi dana la musal ci jàngoroy yenn xeeti feebar yu bon yi nga xam ne mën naa gàllankoor nit yooyu yëpp boo taxoo naafila da nga ca mucc waaye noonu muy fajee jàngoroy xisiya yi ni lay fajee jàngoroy maanaa yi jàngoroy rëy li gën a gaaw ci man koo faj mooy julli guddi naafila guddi dana dem ba saafara jàngoroy soxor dana dem ba saafara jàngoroy bëgg àdduna dana dem ba saafara jàngoroy bëgg halal dana dem ba saafara jàngoroy yi nga xamee ne nii day gàllankoor nit ba tax tabaarakallaahu diggante moom ak boromam ay xujub yu bëree bëri dox fa ci ay kiiraay yooyu yëpp naafila guddi dana koy waral waaye tamit naafila bëccëg gi ma waxoon la muy julleeg yoor julli gu xam doole la nañ ciy bàyyi xel dana yokk wërsëg dana war a jubóog borom bi dana war a yàlla kafaaral la say bakkaar na mu gën a bëree yëkkati sa daraja na mu gën a kawee kon nañ ci taxaw fonk ko lu ma la ciy wax yëpp nag du waxi bàyyi kenn du waxi sëriñëb kenn waaye waxi yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa la ko yàlla taggee lu wax ci bànneexu bakkan mukk lu mu wax man yàlla maa ko wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.